man jàpp naa ne président amul xaw ma naka dañ koy waxee ci wolof empathie ci population yi loolu la wane Kër Massar yëgul véritablement mettitu population yi. maanaam yërmande bi des na daal yërmande. waaw empathie xam nga yërmande moom beneen dimension la sax. parce que ñun dañuy jàngal ne soo leen yërëmee ñu leen féetee suuf yàlla yërëm leen mais yàgguma sax foofu ce serait trop lui demander. mais mu genre yëg-yëg la rek yëg. waaw yëg population yi effectivement man jàpp naa ne bu yëfi xewee tweet la jëkk def ku nekk ci biir mbënd bi amoo électricité amoo connexion internet xaw ma tweet boobu ba njëriñ la amal. bon dem na CEDEAO affaire du Mali c'est vrai que c'est important pour le Sénégal incontestablement mais jàpp naa ne à ce moment-là précis demoon nemmeeku ji les populations de Kër Massar surtout que c'est de leur faute c'est le minimum defu ko ñëw na fa comme moom day politique du matin au soir xam nañu revendication depuis 10 ans dañoo bëgg am département au passage d'ailleurs mi ngi jox dossier bi waa dialogue national xaw ma ne leen réfléchissez sur ça mu dem jëli décision et def département foofu ci Kër Massar consulté wu leen donc faale wu leen donc vraiment na muy doxalee man ànduma ci et donc di wax rek ne ce que Barka la mu wax loolu dëgg la c'est-à-dire que ouvrage yi soo ko defee d'abord il y a un problème de dimensionnement